kon nag lu ne ñu ne waruñu ko wax ci mbedd waruñu ko wax ci penc ndax baatin la sëñ Tuubaa léppam baatin la li mu wuteeg ñëpp baatin la kon nañ ci ñëw. ku ñuy wax mu daaw Balla Seck doonoon taalibe sëñ Sohaybu sëñ Sohaybu moo ko boole sëñ Abdul Ahad mu taxoog moom lool te xawma ci moom ci lu dul wax lu dul dëgg moo ma nettali ne ma sëñ Abdul Ahad moo ko nettali ne ko sëriñ Baara dafa am bis ma siyaare ji ko mu ne ma Abdul Ahad de tey dama laa bëgg a baaxee li tax ma teel laa tuddi doom mu ne ko waaw mu ne ko dafa am bis ma ñëw ci kër sëriñ bi ci njaareem di siyaare si bi ma egsee yam képp ci ñu di la tudd sëñ bi di joxe saw tur ma dégg yam wax ci yow yu bari yu kiimaane tax ma ne naa ci ànd xëy na boolewuma ci mbooloo ma koy def waaye na ma ne naa ci ànd booba sax maa ngi dégloo ba xam dana ma woo toogaloo ma wala déet waaye may dem di dem bañ àgg ca kër ga te waxuma dara waaye nee na fi ñu toog di wax sëriñ bi far ñëwal boppam ci fi ñuy tudde lu ma sàmm daal ne li may wax nag lu baatine la waaye sëñ Abdul Ahad nag moom léppam baatin la mënu su koo ñàkk a wax sëriñ bi wax ne daana wax ne am na mel na mbokk mu ko nett léegi man itam fekke naa bis mu wax ko mu wax ne soxna May la ko doon waxal ne ko murid yi de bu ñu bëggoon a noppalu li ñuy def lépp ci luy nurug jaamu dañ koy fab jox ko addi Sëñ Tuubaa rek ndax nee na jaamu gu mën a doon ak lu mu rëy juróom-ñaari asamaan yépp dañ ko ci seet asamaan su ne am na malaayika mu fay taxaw xool jaamu gi ba xam njëste la ngi ci rëy ngi ci awloo nang ba juróom-ñaari asamaan yépp àgg buñ ci gisul dara ñu doon la ko dencal mu jëme ëllëg te loolu nee na lu jafe la waaye nee na loo mën a jëf jox boo ko joxee Sëñ Tuubaa duñ ca seet dara dañ koy nam daal di koy misaal daal ne mi ngi mel ne ku amul lu lus kooku su ndox te bëgg caa naan bëgg caa sangu bëgg caa fóot bëgg caa togg mënta nekk na mi laa sa borom géej rek borom géej ju jeexal nee na loolu mooy ànd ak Sëñ Tuubaa mu jëmm joo xam ne bi mu dikkee dafa fees del place bi mu ne woon tey yoonu murit ak fukki loxoom ubbi ko yi ci këri diine yépp mën a maslaa ñépp jox ñépp cër waaye nag tey yoon wi nag ba kenn du ko yàq kenn du ko ñeme bi muy door a toog jamono jooju wuti naag léegi oto yomb na président ba mu taseeloon jamonoom daf ko yónnee oto bu baax akub sëfoor mu ne ko lii lu mu ci jublu mu ne ko lu mu baaxoo def la ci xalifa yi ak ci kilifa yi mu ne ko màkkan ak kan mu tudd ak kilifa ci beneen tariqa ak jeneen diine kilifa ga ca ne woon mu ne ko yéen ñett lañ koy jox leen sëfoor di fay sëfoor mu ne ko delloo ko bu mënta matale réew mépp soxlawuma ko nañ ko jox xalifa yépp ñu amandoo ko wala bu dee lu ñu may baral man dong soxlawuma ko ba ko Senghor njëkkee wax sëñ Fallu ne ko saraka jooju may dégg di bëgg naa ko gis bi mu dikkee ci sëñ Fallu am nga ndigalul seeti ko nee na danaa bëgg a gis mu ne ko bu dee sa ndigale de ma seeti ko waaye bu dee man dong di bëgg ma ko gis mu ne ko waaye sama ndigale dema ba mu dikkee Senghor wax ak moom ba noppi li mu ko njëkk a andil mooy ay yu baree bari ay quota pep mu xonq ma ci ab ak yéen daa jox kër sëriñ si boobu ak ubbil ko compte muy man di leb yooyu yëpp mu proposé ko mu ne ko yi ngi wax yëpp soxla ko ndigal sëñ Fallu képp ma fi indi waaye li ma mënta ñàkk Sëñ Tuubaa defal na ma ko te du ma ko ñàkk ba xaw dama fi mënta ñàkk ñëw rek ci la ko Senghor ne sëñ Fallu nag sa rakk ji nag ku mat a bàyyi xel la ku garaaw la te noonu mu meloon ak sëñ Moodu ak sëñ Fallu ni la mel ak doomi sëñ Tuubaa yépp ñi ko ci mag ak ñim ci mag ku ci ne liggéeyal na sëñ Tuubaa ci yow ba am sa ngërëm maa ngi nettali rek bis bu mu ñëw di seet sëñ Basiiru ànd ak moom ñu xëy dem ca tool yi sëñ Basiiru ne ci kanam oto bi mu ne ci gannaaw moom ñeneen ñaar bañu àggee di wër tool yi moom mu bàyyi sëñ Basiiru ci kër gi dem ca biir tool ba di bay ak di liggéey li taalibe yi def nga day barkeelu moom sëñ Abdul Ahad ba fa taw bi ñëw bi taw bi ñëwee sëñ Basiiru dugg ci kanam oto bi defe ne na sëñ Abdul Ahad dugg na ba egsi ci kër gi xool gisu
mu ne oto bi na daal dem léegi jëli ko ñu andi ko mu ne ko Abdou Lahad dama lay tuubal damaa jàppoon ne du fàtte damaa jàppoon ne yaa ngi ci oto bi rek mu ne ko mbaat loolu rek nga ma doon doyee sëñ bi bu ma xam ne Basiru Sekk si taalibe bi dama def loolu li ñuy def loolu taalibe yi rek kooku li mu am da koo jënd da koo lew doom waaw dafa leble ñu fay ko yaakaar naa ne li may joxe misaal soxna may Abdul Ahad nii day na ci seere sëriñ Abdul Ahad sëñ Saaliw dafa ñëw ci kër sëñ Seex Jaxate lu ma marqué la may faral di natt la bi mu dikkee di ne sëñ Seex Jaxate damaa bëgg nga wat ma nanga ma ko daa defee tey nag damaa ñëwal sama bopp maa la daa woolu waaye tey moom yàlla dama laa bëgg dama laa nam rek ne naa ñëwaale nga wataale sëñ Seex Jaxate di ko wat ba mu noppi mu ne ko man kat yaakaar naa dama fi toog féexlu ba ca kanam sax toog ba waxtu tisbaar jege mu ne ko ndax añ bi noppi na te booba soxna may sëñ Abdul Ahad da koy toggaloo añ te sëñ Seex Jaxate ñi mu ko wax sëñ bi ndax kon da koy gàntu dem soxna may sëñ Seex ne ko waaw ma seet soxna si ba xam daal ne soxna si no añ bi def mu ne ko añ bi sëñ Abdul Ahad bi de yàq naa ko mi ngi ci bol bi mu ne ko sëñ bi de koy laaj mu ne ko jox ko ñoo ci yem daal di ko indi jox sëñ Saaliw sëñ Saaliw yëgul dara daal di añ ba doyal raxasu dem nas kii si ndaw li ñëw di ko laaj fekk sëñ Abdul Ahad ko doon toggaloo soxna may ne ko boo demee nee ko loolu mu ci gis ñu di ko ci lekk di sëñ Saaliw ñëwoon wax ne daa soxla ba añ ma xam ne jëtul ma di ko toggaatal mën nañoo bokk moo taxoon ma boole leen añ bi ma naa ko na añ ba noppi sëñ Abdul Ahad yëkkati juróom fukki junni jox ndaw ne ko dellu ci soxna may ne ko maa ko neexee li lii moom mi fexe ba ma lekk desu doon sëñ Tuubaa xoola ñooñu fañ tegante woon nañ bëggante woon te sëñ bi rek tax mooy li sëñ bi naan waccal xulóobana ala tawaadudi bila tanazuhin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xata nasira muslimina qaasiin wa muminina muxlisina saalihin ñooñu la sëñ bi junj foofu kenn du ñoom yàlla na ko yàlla fayal kon nag sant mënta weesu sant te waxtu wi xat na te sëriñ Abdul Ahad moom bu ñu ci doon waxtaan ba suba yi du tax mu jeex ndax géej la waaye ñu jël ci bind rek ci dëggu gi ak taalibe gi damay wax ne benn mbir rek gis naa ko moo xam ne ku ñuy dénk responsabilité ku ne war nga cee roy sëriñ Abdul Ahad ku jiite say rakk ku ne war nga cee roy sëriñ Abdul Ahad dafa am bis benn seex ñëw ci belal ànd ak benn naaru libanais ñu fekk sëñ bi ci penc bi noonu mu daa def seex bi wàcc ab sëriñ la boo xam du ma tudd tur wi ab seex la daal ànd ak libanais bi ñu jàppoo ak safoor bi maleetub xaalis bu fees dell nga xam ne mënta ubbu daanaka ndax xaalis ñu ànd ne ko dégg ci kanam sëñ bi mu dal toog nuyoo seex bi daal ne sëñ bi kii de day sama wëllëre dafa waxoon nag ne naa ko indi mu siyaare si la lii nag addiyaama moo la ko moo ko indi addiyaama ne sëriñ bi daal xool ne ko ubbil mu ubbi xaalis bi mënta gaal gi sax mënta tëju ndax xaalis nee na sëriñ bi daal ne na dellu ci oto ba addiya du toll nii na dellu ci oto ba addiya du toll nii waxal li la fi indi waa ji ne ko man kay damaa ñëwoon di la siyaar rek mu ne ko waxal li la fi indi itteeli indi wax ko lii moom du addiya delloo ko ci oto ba te wax rek li nga soxla mu ne ko waaw man de amoon naa tuuti problème mu ne ko ban problème mu ne ko man daal dañ maa sonal ci réew mi fu ma topp duwaañ ji ma topp ji ma siiwar mënatuma liggéey bañ nar yàq sama liggéey ci réew mi maanaam daal dossier boo xam ne su ma sañoon ñu dimbali mi tax duwaañ daal sonal na ma te nee nañ ma daal yow mën nga ma cee ñaanal mu ne ko ñaan képp la fi indi mu ne ko waaw ak nga boole maag gouvernement bi mu ne ko waaw delloo xaalis ba noppi te ñëw ñu waxtaan ñu ànd jàppoowaat xaalis bi dugal ko ci oto ba dikki mu ne ko
kan nga bëgg ma boole la ak moom ci gouvernement bi mu ne ko Sankole de mën na ko lijjanti mu ne ko Sankole du xam sama senn soxla du jullit du jubuwul waxal keneen mu ne ko xam naa daal problème mu duwaañ la waaye Sankole ji fi ñëpp moom lu mu ci wax mu ne ko daal li ma man Baye Diop daal moom sama taalibe te mooy yilif duwaan te dana di def ay bis gu ne mu ñëw fi bàyyil ba mu ñëw ma laaj ko sa mbir bu dee lu mën a lijjanti te yoon nangu ko danaa ko sant mu def bu ko yoon nanguwul nag génn naa ci demal Baye Diop ñëw sëñ bi wax ko ko Baye Diop ne ko la ilaha illallah sëñ bi de sëñ Tuubaa la def loolu li nga def kooku de gaalam googu xalifa bu nu yóbbu na ko fa xalifa yi ci réew mi yëpp comme jàpp ne man nga ci dara jox yéen la gaalam googu ne ko barki démb la mujj ñëw ànd ak sama directeur adjoint ba sama buntu kër ndeke kooku dafa lëkkaloog moom bëgg maa neexal ma taxaw ci buntu ba gis mu làqu ca oto ba nanguutu wàcc ñu wàcce gaal gi di ma ko yët bëgg ma korom ma ne ko déet du ma ko lekk gaal googu la ñu andiwaat boo ko lekkoon rek coow toppal ndokk mbàkki bi nga ko lëkk yamatu sëriñ ndax kii day rawale intérêt yi ñu war a def ci wàcc ci réew mi mu di ko rawale nit ñi di ko yóbbu ngir ñu baññee koo jaarale ci banque yi te loolu day daaneel réew bi économie réew mi lay daaneel léegi nag yoon da koy topp fu ne ñu ko fay topp fu ne moo ëpp xaalis Sénégal waaye moo gën a ñëpp ñeme ñëpp riba boo ko dimbali woon rek adduna tukki mu ne ko baax na mën ngaa dem mu dikk mu waxaat ko na ko Baye Diop waxee rek na ko taal ma ñaan la mën lu ndax ne ko ci yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم تاهره سفي ظواهري مع دمائه بحرمة الطيب إبراهيم هدم علي البشر والتكريم بجاه فاطمة عبد النسيم عن كل ما يجرني لحبسي وبرقية وزينب اكفني هدرت والحجاب كل زمني وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجل من نقم بأوسن بن عامر وهرمي واق مسروق تقبل كلمي وبالربيع وبجاه الأسود هب استقامة وقوم أولي بآمين عبد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني يدلي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بالحسن البصري ابني الورى والانسلاخ من هواي والبدع وبأبي هريرة وبي بلال وبي سعيد رب جلي لنوال ودعت القلب السنين بالداعي سرا وجهرا بأبي الدرداء بحرمة المقداد ثم خارجي وبزبير أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين همرا خني مكرا وشقا وقررا بحق العائد المجاهد